Salam alaikum la famille, bëgg naa leen gars yi, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très bien gars yi. Namm naa leen bu baax a baax te xam naa ni yéen a ma raw mais jeex na tey de retour maa ngi nii. Donc gars yi bu ko defee dañuy dalal waa ji nii. Alors Kung naka waar. Kung naka waar lépp nice. bu lay sax mi si ngoon. waaw. waaye yaa bi ko bañ noppi. jégalu nuyoo. mais yow xanaa dañ la doon yóbboo ci mbedd mi laataa ngay agsi fii. waaw. ah kon yow golo gi nga bokk fi mu toll nii. yaa ko teg sa bopp de. wuy ma dimbali ma rek bokkil golo gi bañ pare dégg nga. très bien dis-moi bi nga agsee ci bunt bi sifflet bi nga yoroon di arbitre lamb lan la. bon bi ma yegsee si bunt bi sifflet bi dafa am lu muy signifier. maanaam. j'ai réveillé koo yee foofu. l'homme, l'esprit de l'homme qui est mort par accident. esprit yi nga xamante ni ci accident la ñu dee nga doon yee. J'ai interpellé l'esprit de l'homme qui est mort dans le feu. ñi nga xamante ni ci lakk-lakk lañ dee. J'ai interpellé l'esprit de l'homme qui est mort dans le vent. ak ñi nga xam ne ci ngelaw le. J'ai interpellé aussi les grands sorciers. kum ñi nga àndal bari na de. Presque ay 500 esprits ñu ngi. 500 ñoom ñëpp ne déplacé leen mel ni mbër mu jëm làmb jaa ci supporter am. même sama biir oto bi ba si suba ñëpp am na esprit yu taxaw foofu. bul waxee doole mais yow ñii ñëpp yow biñ la yóbboo ci mbedd mi ba ngay ñëw fii di bokk golo gi foo nekk. mais yow léegi xarum géej gi yow da nga ko baf. dañ ko reporté dañ ko reporté dañ ko reporté dañ koy reporté ok mais yow gisoo de actuellement Sénégal yi dañ la commencé weddi et puis buzz bi nga xamante ni amoon ko aussi muy dañ. maa ngi ko téye ba léegi fu ma wàccee si mbedd yi gars yi dañuy ñëw yaa fi ne. oh rey nañ la bul gëm loolu waxu sénégalais la. du dëgg. déedéet. da ngaa bari bayre nag. bayre boobu noonu dama lay si jox yow nga laaj sax am na bu garaaw bu mu la indil nag. da nga may nax mais mbaa du bayre kañ. non non non. ah foo génn ñu lay sànni xeer laa bañ de. indil naa la si. waxul waaye. waaye nag góor yi danañ la topp nag de. góor yi xaraam lan yow. danañ la topp bu baax a baax de. waaye yow xaaral maa bëgg may riir ci dëkk bi. foo tourné gars yi dañ lay topp. xoolal loolu jox ko ma ñankase. dañ lay topp aussi tamit maanaam tamit da ngay am xaalis. yow xoolal bul tax ma tudd sa ñaari lamp yeeg sa xeesal ma sa bi kaar bëgguma sa fay rek naa dee ci ndool joxal sa kàddu gu mujj da nga dem sa yoon. bon j'ai amené les médicaments du sida. da nga juum de xoolaatal li ngay wax. j'ai amené les médicaments du sida. ci caaxaanul de sida du feebaru fétiche de mais Sénégal neex na nag Kounkandé dans la médecine. si quelqu'un il a la maladie le VIH. su ñëwee nga faj ko. ma faj ko. yow comme dañuy faj sida kay xanaa war nga mën a faj lépp. waaw mboolem feebar képp koo xam da nga fee am ay feebar. ku am asthme bu ñëwee nga faj ko. boo koy dee ma faj ko si saa si. ku juddwaale gumba bu ñëwee nga faj ko. ma faj ko. feebaru mbëggeel da nga koy faj. danaa ko faj gratuite. boobu gratuite la. waaw. ndeysaan feebaru fen moom ba am nga garab gi. indaale naa ko. ah bu may jógee beneen moom dama ko indaale. jël ko nga sangoo ko.